sunu borom nee na qul waxal yow sang bi a'udhu maa ngi làkku bi rabbin naas ci borom nit ñi. yàlla mooy borom nit ñi, moo leen di wërsëgal, moo leen di dundal, lépp lu ñu soxla ba seen dundu jag moo leen koy defal. kon mooy rabb moom borom bi subhaanahu wa taala. mu ne ko malikin naas ci buuru nit ñi. yàlla mooy buur, mooy def lu ko soob te kenn du ko wax lu tax nga def lii. mooy buur dëgg, keneen ku dul moom sa nguur dina jeex, mais yàlla nguuram day sax dakk. ilaahin naas moom mooy yàllay nit ñi. yàlla kese moo yeyoo ñu jaamu ko, kenn du ko bokkaale kenn. mooy yàlla moom moo jagoo mbooleem jaamu yàlla yi, kon bu ko bokkaale kenn, bu ko tolloole kenn, amul morom amul maas moom borom bi subhaanahu wa taala. kon mooy yàllaay nit ñi, kon moom kese lañu war a wéetal, moom kese lañu war a jaamu. mu ne ko yow sang bi ci lan ngay muslu? mu ne ko min charril waswaas, maa ngi muslu ci ayu jax-jaxaalaakoon bi te mooy seytaane. seytaane su nekkee tuddoo yàlla, nekkoo di tudd yàlla, dalay ñëw di jax-jaxal, di la xalaat loo ay xalaat yu bon yi nga xam ne soo ko waxoon musiba am. kon moom mooy jax-jaxalaakoon bi, al waswaas. mu ne seytaane moom tamit mooy alxannaas, mooy ki nga xam ne su nekkee yaa ngi tudd yàlla day làkkatu. seytaane sooy tudd yàlla rek mu làkkatu daw, mais soo tuddul yàlla rek al waswaas lay ñëw doon sol mbubu boobu, mooy dalay ñëw di la jax-jaxal, di la xalaat loo ay xalaat yu bon. waaye sooy tudd yàlla rek alxannaas lay ñëw doon, mooy sooy tudd yàlla rek day daw làkkatu. kon julit bi del tudd yàlla lu bëri. mu ne seytaane boobu alladi mooy ki nga xam ne yu waswisu mooy jax-jaxal fii suduri naasi ci dënnu nit ñi, mu jublu ci xolu nit ñi, mooy jax-jaxal ci xolu nit ñi. mu ne minal jinnati moo xam muy seytaane jinne yi, wan naasi wala seytaane nit ñi. kon ñaari saar yi muy qul a'udhu bi rabbin naas ak qul a'udhu bi rabbil falaq la ñuy tuddee al mu'awwidhataan, mooy ñaari saar yi nga xam ne dañ ciy musloo ci yàlla, yàlla musal ñu ci ay yu bari. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko njabaree sàndi lañ ko njabar sàndi ko ca teen ba, yàlla subhaanahu wa taala ñaari saar yi la wàccee mu saafara ko.